comme ni ngeen ko gisee rek toujours ñu ngi ci fii Bargny jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy Amadou Mbaye lu connu sous le nom de Eumeu après sa sortie de prison tey jii nag mu nekk bisu mbégte ginnaaw bi mu ndogoo ba pare mu ngi nii toog nag ak ay mbokkam toog ak waajuram ñu ngi nii duñu def lu dul bàyyi ko kàddu yi mu nuyu les internautes nuyu ñëpp xam ne ñoo ngi koy suivre à travers différentes plateformes yi fi nekk Amadou ñu ngi lay nuyu. maa leen fay avant tout damay sant yàlla bu baax si natt bu ma teggeel ni nekk woon lu yomb au début quoi nekk woon lu yomb mais peut-être avec soutien sénégalais yi ak à travers bon mën naa wax le monde entier ñëpp bàyyi ma kenn képp ku si jàpp ba tey yàlla def li gën quoi maa ngi sant ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaan ngeen baal mu baax incha allah te nañu wax lu waroon am la dëgg la ñu duñ si dara nekkuñ si dara aussi jaar-jaar la quoi en fait jaar-jaar la ñu mënuñ si dara lu waroon am la parce que dund nañ ko avec fierté te amuñ dara luñ siy réccu di sant samay mbokk aussi bu baax rawatina sama pap waaw. ci kaw loolu gis nañ comme affaire lu ndëgël la te waajuram comme ñu waxee nii rek bëggoon nañ ko si yenn yi mais comme ni ko waajuram waxee dañuy ragal xam nga rek wax loo xam ne ni tamit dañuy juum parce que nit matul mais Amadou presque 1 an wala 1 an 4 mois nga nekk si kaso bi si injustement nga xam ne ni dañ laa tuumaal si loo xam ne ni du dëgg tey yàlla dogal leeralal lépp incha allah nga génn si jàmm ak salaam say xarit say camarade de classe monde entier di la soutenir nan nga mën a gisee loolu nga xam ne ni tey amoon nga soutien boobu noonu wax ne yaa ngi woon ci biir kaso bi mais ci biti gars yi ñu ngi la doon taxaw. bon comme ni ma ko waxee woon sànq rek xam nga dañuy wax lu dëgg lu yàgg aussi mën naa wax sénégalais bëgguñu injustice voilà loolu laa ko jàpp en fait moo tax bi affaire yi amee benn ampleur bi bon ñu am soutien sénégalais yëpp rawatina samay xarit yëpp ñëpp sama ami d'enfance yeeg ñoo bokkal koñ waa Grand Dakar ñëpp vraiment gis naa ñëpp quoi ñu ngi aussi ñu ngi bokkoon chambre ma nekkoon sama chef de chambre 49 moom aussi mu jàppale ma foofu bu baax voilà donc voilà maa leen remercier daal maa leen remercier ñëpp surtout yéen ñi li ngeen def nii yombul quoi aussi yoo xamante ne fayuñ leen dara ngeen ñëw juste pour soutenir ma voilà maa ngi remercier waa tamit tout court quoi Papa Mbaye tout court maa ngi koy remercier moom waaw tout court maa ngi koy remercier bu baax moom tamit sonn na si affaire trop voilà merci beaucoup. mais nag mu nekkoon élève doon nekk en classe de terminale waroon def bac 2 ans ngi nii presque perte nga ko lan nga mën a après dabuwaat ginnaaw bi li natt bi tegoo si kaw. bon waa di ñàkkuñ dara parce que fi ñu nekkoon aussi école la mën nañu wax école gënu ko rëy école gënu ko rëy mën naa wax sax moo sut université li fa mën a jàngee mën na ko jàngee fenn si école donc peut-être mën nañu wax perte nañ benn 1 an 2 ans mais bon après lu ñu mën a amaat la waaw loo xamante ni comme genre perte ñu dara en fait ni ñu waroon jàng si àdduna la passage la woon après dañuy dem continuer suñu activité ñaan yàlla bon ñu am lu kawe suñu njort incha allah voilà. bu la nekkee yaa ngi woon si kaso bi mais yaa ngi doon dégg tamit benn koo xam ne tamit il a le même sort que toi ñu koy woo Fallou Fall moom aussi ñu accusé ko de même que liñ la accusé yow yaa ngi doon dégg moom tamit ni ñu ko doon taxawoo di naan je suis Fallou Fall libéré Fallou Fall. waaw Fallou xam naa ko bu baax maanaam moom daan nañ toog sax di waxtaan mais bon bi ma nekkee foofu xamoo lu ñu ko doon toppee après sa condamnation laa xam li ñu ko doon toppee mais bon xanaa man ñu mën na wax mooy dañ koy ñaanal parce que dossier bi mi ngi en cours mën nañu ci wax lu bëri mais bon dañ koy ñaanal juste parce que moom tamit dañ ko tooñ dañ koy ñaanal juste mu am comme li ma am nii yoon tegil ko li ñu koy toppee parce que
voilà comme moom ni mu ko waxee dara amul si te voilà dëgg la quoi. dossier mu ngi si yoon mënoo si wax lu sori mais am na ñoo xam ne tey dinañ seetaan vidéo bi nga xam ne moom mooy Amadou Mbaye bëgg la soutenir wala bëgg la jàppale boo amoon tey benn numéro boo xam ne yaa ngi koy joxe pour ñoo xam ne ni bëgg nañ soutenir Amadou parce que toog nga 2 ans def année balance rafetut wala injustement ñu téye la si kaso bi am na ñoo xam ne tey buñ seetaanee vidéo bi dinañ mën a jàppale ki nga xam ne bëgg nañ jàppale ki nga xam ne moom mooy Amadou ban numéro nga mën a joxe tey jii pour ñoo xam ne ni bëgg nañ si buñ seetaanee vidéo yi bëgg nañ soutenir ki nga xam ne moom mooy Amadou. ok bon xaaral ma joxe numéro paa bi rek 77 556 48 50 voilà boobu 556 48 50 boobu moom voilà numéro bi mu ngi dox quoi ok. waaw salaamaaleykum chers amis internautes ñu leen di safoo suivre si différentes plateformes tey ñu ngi fii Bargny comme ni ngeen di gisee les premières images de Amadou Mbaye après sa sortie de prison ñu toog nag ak waajuram du ñu def lu dul bàyyi ko kàddu yi mu nuyu les internautes nuyu les fidèles qui nous suivent à travers les différentes plateformes ñu ngi leen. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di nuyu di leen ziare di nuyu njaboot gi yëpp ñu xamal leen baa ñu tàmbali ne lii du suñu sàkkuteef dafa tolloog boo amee mbégte suñu borom defal la xewal da ngay sant balaa may toog fii di waxtaan ak yéen nii dama ñaan ndigal ci sama kilifa mu jox ma ndigal ma soog a mën a wax ñu ngi nuyu njaboot gi yëpp di si jiital suñu kilifa diine yi ndax bi problème bi commencé ba tey fu nekk maa ngi fay jóg maa ngi fa jëlee ay ñaan ñu may woo de partout fii ci Sénégal d'abord mais jiital suñu imam moom bi ma ko waxee yëf yi dafa ne ma santal nga xam ne suñu boobu mooy tege nattu suñu boobu mooy tege nattu boobu laa dal mais gërëm ñëpp ñi nga xam te ne ñu ngi ci jàpp Sénégal moom benn bopp la kenn mën ko xar ñaar dëkku maam Limaamu dëkku Serigne Touba dëkku maam Bou Kounta Ndiassane dëkku Seydi Hadji Malick borom jumaa ji dëkku Monseigneur Yacine Thiandoum ñoom benn lañu am loo xam te ne moom lañ doon digle mooy la tolérance kon ñun suñu xol li su war a nekk yëpp mooy jéggale ñu xam bés ni ki tey ne lu fi jaaroon la suñu borom tegoon na ko muy nattu jéggal nañu ñëpp ci ñaan yàlla ñun yéen ngeen jégganu ñuy gërëm suñu justice attention ñu gërëm suñu justice bu baax a baax waaw ñu gërëm suñu justice parce que man damaa mës a gëm justice bi ñu gërëm suñu justice ñu leen di sant di leen gërëm buñ sañoon kàddu yi gën a gudd waaye dañuy bañ a juum defe naa bu ñu waxee li nga xam te ne mooy essentiel bi sant kilifa diine yi nga xam ne ñun ñoom la ñu am ñoom ñooy sookul Sénégal defe naa ni kon war na mën a yem foofu bëggoon nañ nag permettre leen ko ñu joxe ay question waaye dañuy bañ a juum ndax nit matul te dañu am ndigal ñun ñu wax leen sama kilifa ni ma waxoon au moins 2 à 3 minutes yem foofu defe naa ne lii c'est une opportunité ñu gërëm Sénégal gi yëpp yaa ni yàlla doole jàmm ñun di sant leen gërëm wasalaam